Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. njaareem nag dafa am lu ma fi bëgg parce que man njaareem li ma dal ci yeneen dëkk yëpp moo ma dal ci njaareem mooy njaareem ci boppam dama koo bëgg ci sama xol. njaareem dëkku culture la dëkku diine la may nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp kilifa Baye Fall yi kilifa xarit ki fa toogal xarit général Mouride ak képp ku fi kilifa maa ngi leen di ziar dëkku diine la dëkku culture la dëkku économie la dëkku liggéey la waaye njaareem dëkku résistance la ndax Cheikhul Khadim ñëpp xam nañ ni fii lañ ko téye ay at muy résister résistance pacifique moo tax ma jàpp ni kenn warul jiitum njaareem ci li xew ci actuellement ci li ñuy def kenn warul ci